شفيع الأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المهاجرين سيد الكونين والثقلين والفريقين من غرب ومن عجم. ginnaaw bañ sante yàlla julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy ziyaare mboolem koo xamante ne yaa ngi suivre émission bi waaye tamit di ziyaar mboolem xalifa général yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir réew mi di si jiital Serigne Babacar Sy Mansour mu yóbbaaleel ñu mbooleem xalifa général yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir réew mi waaye si loolu la ñuy ñaanal yàlla borom bi subhanahu wa taala weer bi nga xamante ne si lañ nekk di shahru ramadanul mubarak di ko ñaan lépp loo xamante ne jaamu nañ ko si moom borom bi mu daat koy nangu te bu koy nangu ko ca na mu toll waaye bañ ko nangu ci ni ñu toll te lépp loo xamante ne yiw la nekk ci biir weer bi yàlla bu mu ñu ëmp bu ko defee nañ daan ànd ak yéen ci émission bi di keppaaru koor gi noonu la ñuy fas yéene ànd ak yéen saa su ne di rafetlu bu baax a baax nag ci topp bi nga xamante ne yéen a ngi koy topp ci émission bi tey nag ñu dalalaat fi groupe soppay rasul ñi nga xamante ne yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi suivre émission bi xam nga ne ñëwoon nañ fi waaye keroog bi nga xamante ne ñëwoon nañ fi am na loo xamante ne wane woon nañ ko fi wala foo doon wax nag ne lu neex du doy keroog ba nga xamante ne ñëwoon nañ fi temps bi xawoon nañoo xat ba tax na tey jii ñu daal leen fi indiwaat waaye ci biir mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo doon suivre émission boobee dañoo ñaanoon ne temps boobu ñu leen mayoon bi leen ko mënee gën a yokkal loolu rek moo tax Abdou Aziz du ma def neen lu dul bàyyi la nga daal di bégg mbokk téléspectateurs yi tey moom damay daal di génn bàyyi leen ngeen daal di wéyal ak ñi nga xamante ne ñoo leen di seetaan ci émission bi di keppaaru koor gi. في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل. خلتي بطلعها ومشواها فهزاك هنتازا بهدية بالشراكة
waa Sénégal fa innu yuqzaluhu qawlu fa mimman kana famizla wa yaqfu ma lahu sidqa wa yafu man yalaka sinena sadama sama man mawdina man safa sallallahu maulana Allah di sama wa alim bal wa ashabi wa sallim salaka sinena sadama sama fadlan adina man safa Sëñ Babacar Si nee na Sara Leyla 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 Sara yëkkati leen Sara Leyla Sara Leyla Sara Kër
بالرسول أشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الله يا ربي بجاه النبي أزل. Serigne Abdoul Aziz am nañ contentement bu baax a baax ci xasida yi nga xamante ne jàng nga ko fi yàlla na yàlla barkeel waaye bépp xasida boo xamante ne jàng nga ko fi yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko si àdduna bi yëpp waaye rawatina jotaay bi nga xamante ne si la ñu nekk waaye wax nga ci sa biir xasida yi nga xamante ne jàng nga ko fi indi nga fi xasida ki nga xamante ne mooy Seydi Aboubacar ibnu Cheikh Seydil Hadji Malick waaye li ngay déggee ci loolu rek mooy la ma daan wax mboolem gaa yu baax yi la ñu am ñoo ko amee si darajay Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax nga ko léegi ci sa biir way indi nga ba indi rañaan bi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala déglaloo na ko ki nga xamante ne mooy Seydina Muhammad dafa ko lum defalul kenn indi ko ci biir alquran naan subhanallazi asra bi abdi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basirun xam naa ne buñ ko toppee rek amaan na sax mu gudd bu ko defee Serigne Abdoul Aziz bég nañ bu baax a baax ci li nga xamante ne bégloo nga ko ñi seetaan émission bii nii xam naa ne parce que émission bi jeexagul parce que am na ñoo xamante ne dog bi sax xam naa ne neexu leen léegi-léegi dañ lay daal di bàyyi nga daal di wéyalaat li nga xamante ne tàmbali nga ko waaye laataa loolu ñu daal di laaj tuuti rek ci ay question ndax mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne bëgg nañ tey ji ñàkkul ne am na yoo xamante ne bëgg nañ koo xam Serigne Abdou ginnaaw bu ma la nuyoo bëgg naa xam daal dëgg-dëgg Serigne Abdou groupe bi ban groupe la waaye tamit kañ nga dugg si tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waa kay Oustaz Mor am na solo yàlla na yàlla barkeel wax dëgg yàlla man mii sax laaj nga ma laaj bi nga xamante ni moo ma gën a neex barakallah maa ngi ànd ak comme ñu ngi fi àndaloon rek waa sopp na bi yaakaar naa suñu invitation bi passé Omar mi moo ci bokkutoon waaye ngant la woon waaye moom comme ni may gisee di gis Babacar di gis ak ñoom Baba noonu tamit ku ma gis noonu nga koy gisee masha Allah ñii daal ñooy sopp na bi moo ngi nii yàlla xam na ko waaw ba mu diggee nag ci milieu bi moom daanaka yàggut wax dëgg yàlla ndaxte cofeel rek ci yeneen bi moomu ci xiir yàlla xam na ko ak jëmmi Oustaz Mohamed Mbaye maa ngi koy nuyuwaale wax dëgg yàlla di ko joxale wàccuwaayam bu Sen TV maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax moom daal gën na koo sabab yàlla xam na ko barakallah jërëjëf Abdoul Aziz mais ci biir tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku nekk ak li la siy dugal am na ñoo xamante ne dañ ciy dugg ngir bëgg nit ñi di leen xam mais Abdoul Aziz lan moo la dugal dëgg-dëgg ci tagg ki nga xamante ne mooy gën gi mindeef. waa kay am na solo ndax man wax dëgg yàlla damaa bokkoon benn daayira bu ñu naan daayira xaqiiqatul tijaaniya waaw dëgg tijaan mu nekk yëmbal fële ca boori quartier basse wax dëgg yàlla daayira boobu laa bokkoon ba ma fay dem wax dëgg yàlla di bokk daayira aw xalaatuma woon sax dinaa dem ba nekk madaaxiin yi nga xamante ne ñoo doon woyal daayira bi dëgg yàlla léeg-léeg bu ñëwul rek gars yi dañ na daayira bi mooy loolu si lañ volonté woon nag wax dëgg yàlla xaaj Omar mi jënd ay téere yu bëri moom ak Serigne Babacar wax dëgg yàlla général sax lañ demoon ñu ne léegi bu ñu xaarati benn madaaxin ku ñëw ñu doxal ku ñëwul ñu doxal noonu lañ ci duggee dem nag ba yëf yi macha allah barakallah kon daal borom bi subhanahu wa taala moo leen ci booleel boppam ndax li may faral di wax rek am na ñoo xamante ne ñoom ñoo lay soppal seen bopp am na ci mag ñi waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit mooy tànn ay soppeem bu ko defee duma def neen lu dul daal di lay bàyyi nga daal di wéylaat programme bi boo demee ba ci kanam dinaa dellusiwaat ndax am na ñoo xamante ne daal bëgg nañ ñu gën a xóotaat ci biir tagg bi nga xamante ne yaa ngi koy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ñu daal di lay bàyyi nga daal di wéyal ak mbokk téléspectateurs yi. nañ dem ziyaare mbay yi dëktiiru taarixa beey bëri fay tànk ayu fa may minti bi ma xanaa wooy Serigne Babacar waa Sénégal nañ dem ziyaare mbay dëktiiru taarixa beey mooy feeñal li Maodo yoon borom minti bi ma xanaa wooy kan moo fi gën a bëgg Serigne Babacar waa Sénégal may doomi garmi laay Maodoy baayam Rokhaya Njaay
yàllalaay sama maam mbay minti bi ma xënaa wooy Sëriñ Babacar waa Sénégal bëgg leen mbay gëm leen mbay oo jëf si leen mbay jox leen mbay seen xol mi kennu sama maam Babacar mbay minti bi ma xanaa wooy Sëriñ Babacar borom bu ne kaare bi ñaan naa la may nga ma yow yaa yor jàmmi réew mi jàmmi nguur gi jàmmi diine jeey sama maam mbay minti bi ma xanaa wooy Sëriñ Babacar Ahmad Mazayaawo bal daara zawar yaawo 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 jifleni Ahmad Mazayaawo bal daara zawar yaawo Ahmad Mazayaawo bal daara zawar yaawo Ahmad Mazayaawo ndeysaan bal daara zawar yaawo Ahmad Mazayaawo bal daara zawar yaawo jifleni may way Mazayaawo bal daara Ahmad Mazayaawo bal daara zawar yaawo Ahmad Mazayaawo bal daara zawar yaawo Ahmad Mazayaawo bal daara zawar yaawo jifleni alhamdulillahi haza zaybu rabbahu man khayril wujudil lazi a'lahu mawlahu man rabba bila khalwati ashabahu alana man qatashtabahu faya lallahi man ya lallahi man ya lallahi man ya lallahi ya ya lallahi man ya lallahi ya lallahi man ya lallahi man من بهجمة أو بحال هذا تربية من نعم المربي مريب حقي ريب حقي تقريب حقي تقريب حقي جريب حقي جريب حقي من يسكي المريدين من قصد الوصول إلى من يقبل المراد الذي كان مولاه من نال الخلافة نال الخلافة نال الخلافة أي سمجاني نيني نال الخلافة أي سمجاني نيني نال الخلافة أي سمجاني نيني نال الخلافة وسنغال لني ويلما نال الخلافة نال الخلافة بيبي نال الخلافة نال الخلافة من دد ميلاد أنا تاني بسيط حسين بابكر من دد ميلاد أنا تاني حسين بابكر ديكو سنتري ديكو سنتا ديرن جرجف حسين بابكر ديكو سنتري ديكو سنتا ديرن جرجف حسين بابكر خليفة موي لا جرجف حسين بابكر
شفيع الأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل. jërëjëf Abdoul Aziz am nañ contentement bu baax a baax ci tagg bi nga xamante ne tagg nga fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne képp koo xamante ne yaa ngi suivre émission bi am na loo yëg ci sa biir xol waaye tamit am nga contentement bu baax a baax xam naa ne du ma def leen nag dama koy gàttal daal lay bàyyi nga daal di tàggatoog mbokk téléspectateur yi Abdoul Aziz. waa kay jërëjëf Oustaz Mor yal na yàlla fay la yiw dégg naa ci yow bu baax sa liggéey rafet na dëgg yàlla xanaa rek di nuyuwaat Sénégal ñëpp di nuyu kullukum rek ki nga xamante ni moo ngi bàyyi xel émission bi wax dëgg yàlla di nuyu bu baax a baax Omar Ngala dëgg yàlla jox ko wàccuwaayam bu baax ak Hadj Babacar ndeysaan moom sama waay la ak Baba Thierno di leen ziyaara bu baax dëgg yàlla ñii daal ñooy sopp nabi di nuyu ñëpp daal waaw di nuyu xalif général di Tidiane sëñ Mbaye Sy Mansour yaanal ko yàlla yal na yàlla guddal fanam yàlla bàyyi ko mu eggali liggéeyu maamam barki Yonent bi sëñ Abdoul Aziz am nañ contentement bu baax a baax xam naa ne dama lay bàyyiwaat nga daal di joxewaat numéro téléphone bi. waaw comme niñ ko defee woon rek incha allah numéro téléphone bi 77 307 93 60 bu dee Tigo bi la 76 887 05 46. jërëjëf Abdoul Aziz xam naa ne laata may tàggatoo dama lay ñaanaat rek nga daan ma yëkkatil benn bayit bu ko defee ma daat koy tëjee. bu doonte ku mu neex nga mel ni Baay Mbay mu daal di may neex ma mel ni Mbay waaw yàlla ci koy def na ko xalifa nañ dem ziyaare mu jàll jërëjëf Abdoul Aziz am nañ contentement bu baax a baax ci tagg bi nga xamante ne tagg nga ko fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye noonu la ñuy nuyuwaale bu baax a baax mboolem groupe bi nga xamante ne yaa ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xamante ne yéen koy def di lañ ñaanal yàlla mu bàyyi leen ak seen i sago ba ngeen lépp loo xamante ne nit dina ko am ci tagg Yonent bi yàlla may leen ko di nuyu bu baax a baax mboolem koo xamante ne yaa ngi ci groupe Infoline bi di nuyu bu baax a baax sama caméraman Boubacar ak ki nga xamante ne mooy Ibrahima Hadji Matar ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di nuyu bu baax a baax nag sama xarit bi nga xamante ne tey dama ànd ak moom di Serigne Diallo noonu lay nuyee mboolem koo xamante ne yaa ngi doon suivre émission bi am nañ contentement bu baax a baax di leen joxaat dig daje ba beneen yoon wa ma zalika ala llahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. شفيع الأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة